auzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid ak seen émission bii di gëstu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi wax dëgg yàlla suggestion yeeg encouragement yi yëpp ñu ngi koy gis ñu ngi leen santaat bu baax a baax wax dëgg yàlla. am na chaîne TikTok tamit ñi nga xamante ni xamaguñ ko woon am nañ benn chaîne TikTok boo xamante ni Diwaanu Xasaayid la ñu ngi sàkku mbokki taalibe ñu dem fa abonné. bu fekkee ni yaa ngi dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax. waaw kon mbokk yi tey gëstu bi ñu leen indi rek moom mooy lu jëm ci wàllu làmmiñ nga xamante ni lu am solo la ci doomu aadama waaye lu mën a gàllankoor la ci doomu aadama ndax ma Abdou Aziz Sy Dabakh yal na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu barkeem daan na wax ne ñaar yi bu baaxee ci nit lépp bu baax waaye bu bonee tamit lépp bon ñu ne ko ñaar yooyu lan la moom tam mu ne xol ak làmmiñ nee na nit ki xolam bu baaxee lépp baax na waaye làmmiñ tamit bu baaxee lépp baax na waaye xol bi tam bu bonee lépp bon na waaye làmmiñ bu bonee lépp bon na kon mu nekk loo xamante ab tënk la boo xam liñ ci mën a jàngee bari na lool. mbokk yi kon tey tomb bi nga xamante ni moom lañ leen indil moom mooy jëw ak waxal nit ki lu amul ñaar yooyu ku ci ne war na koo moytu te jamono ji nag dañoo toll ci jamono joo xamante ni nit ñi wax dëgg yàlla seen yitte yëpp ñu ci bari ci loolu lañ ko jëmale maanaam dañuy toog suba ba ngoon jot di wax ci deru nit di wax ci deru nit di wax ci deru nit toog suba ba ngoon jot di waxal nit ki loo xamante ni amul yooyu lu mat a bàyyi xel la te lu mat a moytu la fekk nit ki maanaam mu nekk ci ay yitteem ngeen di wax ci deram loo xamante ni bu ko déggoon du ko neex te loolu mën naa yàq bépp relation mën naa yàq lu baree bale ci diggante ay doomu aadama kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a moytu la. beneen tomb bi moom mooy wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg nekk loo xamante ni ci bàkkaar yi gën a mag ci la bokk waaye nit ñi daanaka dañ koo sàgganee li sëriñ Sàmba yi yàlla na ko suñu borom dolli ay leer taas mu ci barkeem daan wax ne maanaam nit ki léeg-léeg dina nekk ci jotaay maanaam jubloo wax luy reetaanloo nit ñi ba far loolu yóbbu ko sawara ndax daanaka li ñuy wax yu ci bari ngir reetaanloo nit ñi ay wax la yu dul dëgg kon loolu lu mat a bàyyi xel la te ku ñu nekk war na ko moytu ndax nit ki dinay wax lu dul dëgg di wax lu dul dëgg di wax lu dul dëgg bañ bindal ko ci kanamu sunu borom maanaam waxkatu dëgg waxkat lu dul dëgg bu mag baa ngi nii waxkatu lu dul dëgg baa ngi nii kon loolu ku lu mat a moytu la lu mat a moytu la ndax fi mën a yóbbu nit dafa sore loolu sëñ jaaji daal ndeysaan yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko daan na wax ne léeg-léeg nit ñi dinañ nekk di wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg ba nit ki nga xam ne moo dul wax mooy wax lu dul dëgg sax day dem ba gëm ne li muy wax nii maanaam dëgg la te fekk na du dëgg te loolu lu garaaw a garaaw la ci doomu aadama kon ku ci nekk booy wax na nga xam li ngay wax ndax làmmiñ bi ko suñu borom di gémmiñ bi ko suñu borom di dagg maanaam di ci génne làmmiñ wax lu ñaaw taxutoon wax lu baax rek moom moo taxoon kon nit ñi nañuy xool li ñuy wax maanaam di ko seetantal ndax li sëñ Bay Jaxate doon wax naa naan léeg-léeg nit war nay bëgg a wax dara di ko waajal ba far ko bàyyi kon ñu bàyyi ko xel bu baax wax bal la bu xasee ba génn rek génn na kon lu ñuy génne suñu làmmiñ rek na doon li nga xam te ni moom mooy dëgg ndax alxaq min rabbikum beneen tomb bi mooy lu mat a moytu tamit muy maanaam di wax ay discours yoo xamante ni amul benn njariñ mooy li ñu doon wax léegi rek daanaka maanaam nit ki day nekk di wax ci ay wax yoo xamante ni du ko jural dara mën na nekk nag sujet boo xamante ni mën nañ ci wax fen du ci am maanaam maa ngi jégu ci kàddu gi wax lu dul dëgg du ci am mais maanaam da dul am njariñ maanaam nit ki jullit bi dañoo bëgg bu demee bay nekk ci jotaay di wax rek nay wax loo xamante ni lu koy amal njariñ lay doon ndax maanaam àdduna moom li ñu fi indi moom mooy jaamu suñu borom te lépp loo xamante ni ñi ngi koy wax te amuluñu njariñ bu kër yombal xiyaamee dinañ ko réccu kon ñu koy bàyyi xel bu baax a baax discours yu inutiles yeeg yu mel noonu yooyu yëpp ku ci ne war na koo moytu waaw nañ ko moytu bu baax a baax ndax daanaka yooyu yëpp fi mu ñuy jëmee amul benn njariñ léeg-léeg da ngay gis ñaari nit di werante ci benn mbir boo xamante ni donte li ñuy wax dëgg la waaw waaye dañuy werante di werante ba mujj gi ñu xuloo fa xeex fa relation ba yàqu nga dem ba mujj gi daanaka buñ romantee sax daanaka dootu ñu nuyonte di waxtaan lu jëm ci wàllu politique surtout jamono ji ñu nekk nga xamante ni sax mën na jamono yi suñu ginnaaw
nga xamante ni léeg-léeg da ngay gis ñaar ñoo xamante ni dañuy bokk ndey ak baay sax kii farfee kii farfale ñuy werante ci yenn yoo xamante ni amul benn njariñ di ci werante ba mujj gi maanaam relation diggante mag ak rakk wala yu mel noonu day mujj yàq yu mel noonu kon maanaam nañuy jël sunu temps di ko def ci yu am njariñ moo ëpp solo di werante ci yoo xamante ni du ñu jural dara lu dul réccu rek. ci beneen tomb bi nga xamante ni moom la ñuy dugg moom mooy lu jëm ci wàllu insulte maanaam saaga ak wax ju ñaaw loolu tamit jullit bu ne war na koo moytu ndax saaga wax ju ñaaw maanaam di wax lu vulgaire loo xamante ni mën ngaa woddu wax ji waaye woddoo ko nga jaar ci digg bi wax ko ni nga ko waxee maanaam yooyu tamit lu ñu war a moytu la. waaw rawatina nag ay saaga nit ñi dañoo dem ba mujj gi yaakaar nañ ne maanaam buñ meree nit sax teg ci moom saaga ci deram moom lañ war a def te fekk ne loolu lu mënoon a ñàkk la waaw ndax nit ki buñ la tooñee nga muñ rek suñ borom mën na laa fajale kon jarul ay saaga wala yu mel noonu te léegi dañ ko def ba mujj gi nit ñi defatuñ ko muy dara da ngay gis sax ñaari jeune di waxante ba mu yàgg daal di tibbee fu ñaaw wax loo xamante ni moom weñ wëcca dal dee mais dañ koy wax naturellement kooku tamit ki ñu koy wax ci deram mu reetaan mu jàll te loolu lu mënoon a ñàkk la nañ koy moytandiku di wax ay saagaat yoo xamante ni daal yu xaw a doy waar la lépp loo xamante ni nit mi ngi koy wax da ko war a woddu da nga ko war a woddu waaye bañ a vulgaire maanaam looy wax rek wodd ko ba mu kii daal nga doog ko mën a wax mooy li nga xamante ni moom la ab jullit war a def waaye waroo rek lu ñëw sa xel mi nga génn ko ci sa làmmiñ bi loolu baaxul rawatina ay saaga. beneen bi nga xamante ni nag moom mooy lu jëm ci wàllu ba tey ci làmmiñ moom mooy dige loo xamante ni yow xam nga xel ne doo ko def loolu jullit bu ne war na koo moytu di dige te li ngay dige yow sa wàllu bopp xam nga ne lii doo ko def loolu jullit bu ne war na koo moytu waaw ndax li olof di wax rek naan dige bor la. maanaam kon ñu bàyyi ko xel bu baax te loolu mooy li nga xam moo am ndax boo xasee ba digg nit ki rek maanaam moom def na ci yaakaaram waaw def na ci yaakaaram boo xasee nag ba kii ko ñàkk koo def moom yow moom war nga ko te loolu lu mat a moytu la kon maanaam nañuy fexe bañ di tas yaakaar yi doomu aadama lépp loo xamante ni ñi ngi ko war a wax rek maanaam nañ ko wax bu fekkee ne luñ nar a jëf la ñu wax ko bu fekkee ne naruñu koo jëf nag moom ñu bañ a promettre kenn dara ndax loolu baaxul te tamit dafay yàq. beneen bi nga xamante ni moom ci la ñuy tëjee sax mooy lu jëm ci wàllu maanaam di bëgg ab ay maanaam di bëgg woo nit ki ci coow wala yu mel noonu maanaam di ko gaaruwaale nit ki toog jàpp ñàmburam nga xëy romb di sànni ay baat boo waxee lii wax ko la ay junj yoo xam ne day dem ba mujj gi mu gis ci boppam te bu ci gisee boppam rek mën na indi ay coow kon nag buñ ko mënee moytandiku tamit moo gën ndax wax baaxul te dafay yàq te ay coow ak i xuloo maanaam wax dëgg yàlla ku ne war na koo def ba mu des ab jullit waaw te daanaka nekk na loo xamante ni ñëpp a koy daw ndax ñëpp jàmm lañ bëgg kon làmmiñ nekk na loo xamante ni lu am solo la ci doomu aadama ndax ci ngay tuddee yàlla ci ngay booy julli ci ngay taree saar yi ngay tari boo jàng alxuraan ci làmmiñ nga koy tuddee booy wird ci làmmiñ ngay kii boo def say salaatu ala nabi ci làmmiñ nga koy tuddee booy jàng xasida ci làmmiñ nga koy tuddee kon loo ciy génne rek war naa nekk loo xamante ni lu am solo la maa ngi fàttaliku suñu benn jëwriñ ndeysaan ku baax ku ñuy wax sëñ Cheikh Ka fan yi defe naa su ma juumee mi ngi côté Ngaye Mexe waaw moom daan na wax lu mel noonu naan maanaam nit ki nga xamante ni moom mi ngi sax di jàng alxuraan ak xasida ak di wax lu baax ak yu mel noonu làmmiñam war na cee jombale génn lu ñaaw maanaam tuflit bii génn ci làmmiñam sax maanaam war na ko rusa tufli foo xamante ni fu am sobe la kon kooku fi mu déggee dafa am solo xam nga kon ku mel noonu moom làmmiñam bii dina ko sàmm ba du ci génne loo xamante ni lu kii la ndax nee na làmmiñ bi nga xam ne moom ngay jàngee alxuraan di ci jàng xasida di ci def say salaatu ala nabi di ci def yu bare lawraat yi yëpp ci làmmiñ nga koy defee kon boo demee ba ciy wax dara war nga koo seetantal li sëñ Bay Jaxate doon wax rek war nga koo waaj di ko waaj ba far ko bàyyi waaw ndax bu wax bal la bu xasee ba génn rek c'est fini waaw kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di tëjeewaat rek ak waxi maam Abdou Aziz li mu waxoon ci njëlbeen gi mu ne ñaar yi ñooy li baax ci nit
muy ñaar yi mooy yi nga xamante ni bu baaxee lépp baax na bu bonee lépp bon na. ñu ne ko maam Abdou yan la mënta mu ne xol ak làmmiñ. bu xol baaxee lépp baax na bu bonee lépp bon na waaye làmmiñ tamit noonu bu baaxee lépp baax na bu bonee lépp bon na. kon nañuy woddaat kàddu gi di woddaat wax ji di gën a xam li ñuy wax lan la te saafonte di yéenante lu baax di ko wax di ko jëf ku ko mënul nga noppi moom moo gën. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax.